maa ngi leen di gërëm di leen sant yéen journalistes yi di leen wax ne man maa ngi tudd Doudou Sidibé di jàngalekat professeur ci université bu ñuy wax Gustave Eiffel nekk ci France ba pare di jiite parti bi nga xam ne moom la ñuy tuddee RPD def ko muy Rassemblement populaire pour le développement ñoo ngi ko sos ci 2019 voilà ñi nga xam ne nag suivre nañ ma gis nañ ne que déclaré woon naa sama candidature ci le 25 février 2023 ci maison de la presse loolu nag tax ba pour bëgg a dundal candidature boobu ñu organiser événement bi pour saafonte ak suñuy militants ak suñuy sympathisants yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal loolu nag ki nga xam ne moo di Marième Fall sooke ko waaw mu nekk militante bu engagée dëkk France di fa liggéey mais mu gëm ni que dafa war a liggéeyal dëkkam expérience bi mu am ci France mu partagé ko ak dëkkam ñooñu nag am ñu ko ci gunge jàppale ko ci bu baax weetu ci te ñi ci jiitu nag mooy Alaaji Jibi Sakho waaw nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci dëkk bi fii ndax waajuram Alaaji Tamsir Sakho waaw di ko gërëm bu baax ci jàppale bi mu ñuy jàppale ndax ku bëgg réewam la ba tax na bu gisee ku bëgg Sénégal ku bëgg defar Sénégal mënul banque loxoom mënul def lu dul jàppale ko ci loolu la nekk ñu ko ciy gërëm bu baax a baax. waaw ñun am nañu programme d'ailleurs programme boobu sax dinañ ci dévoiler tuuti wax ci tuuti ci benn pàcc duñu mën a tas lépp mais benn pàcc mais pàcc bi nga xam ne moo gën a ñor nit ñi te moom laa bëgg a wax muy liggéey tey nii képp koo xam ne da nga yore parti politique wala nga ne da nga soxla réew mi yow waroo am beneen yitte bu dul di xalaat naka la ndaw yi ak ñeneen ñu dul ndaw sax war a mën a amee liggéey fii ci biir Sénégal ndax loolu moo fi manqué man bu ma waree Sénégal di waxtaan ak nit ñi di leen laaj parce que tamit bala ngay wax ne da nga bëgg a faj soxla nit yi il faut nga xam lan la voilà donc bi ma defee loolu nit yi lu ñu ma wax yëpp mooy ñun dañoo bëgg a liggéey te ku gis nit yi nga gis xale yi di jaay ba 2 heures du matin ci mbedd bi nga gis xale yi di langaamu ci oto yi di jaay saa yoo taxawee ci feu rouge nga xam ne ñooñu bëgg nañoo liggéey ce sont pas des paresseux dañoo gisul liggéey am liggéey boo xam ne mënoo cee dund ngay liggéey 8 heures ba pratiquement minuit te teewul mënu la indil loo xam ne di nga ci mën a dund loolu baaxul donc liggéey boo xam ne amul njariñ ak ñàkk liggéey bi ñun loolu lañ bëgg a saafara te dañu yaakaar ni liggéey boo koy wax il faut nga tàmbale ci formation parce que koo joxul ay jumtuwaay amul jumtuwaay boo ko joxee liggéey tamit du fa mën a yàgg du fa mën a téye donc dañu yaakaar ne il faut ñu am une vision de long terme ak court terme long terme bi mooy am benn ministère bu mag boo xam ne dañ ciy dajale njàngale bu ndaw bi école primaire ñu dajale ci aussi enseignement supérieur ak formation professionnelle ak la jeunesse parce que jeunesse bi ñoom ñoo gën a impacté wu ak emploi bu ko defee même buñ ciy toftal ay secrétaire d'État ñu toftal leen ci mais ministre bi mag bi nga xam ne moo ko yor moom buy réunir lu muy xalaat ci njàngu xale yi ak ki nga xam ne moo koy dimbali mu xalaat ci bu ñu jàngee ba pare xale yi lan la ñu war a def fu ñu war a liggéeyee ñoom ñoo war a bokk même réunion bi comme ça mu am cohérence am cohésion parce que lu ñuy gis yenn saay dañuy former ay nit ci loo xam ne ñi leen war a jël ñu liggéey soxlawuñu loolu du dëgg loolu bu ñu ko bëggee éviter lu mel noonu la ñuy def moo gën kii jaar nii di xalaat kii jaar nii di xalaat te ñoom seen ñaari xalaat yi boolewuñ ko benn yoon voilà te comme Sénégal yàlla def na am na pétrole bëgg nañu tamit revenu yi ñu mën ko investir ci ay secteurs yoo xam ne dina indi liggéey dina créer ay emploi et bëgg nañu tamit Sénégal
bu ñu raffiné ba pare ñu am benn lu ñuy wax nafta loo xam moo des lu toll ci 10% loolu maanaam dañ koy jël di ko defaraat bu ñu ko defaraatee mën nañ ci defar lu bëree bëri caoutchouc pneu fauteuil auto produit cosmétique lu nekk mën nañ ko ci defar am na ñoo xam sax ne am na 500 métiers ci biir man mi sax mës naa waxtaan ak kuy liggéey Total koo xam ne ci wàllu pétrochimie la nekk mu ne la moitié des emplois de Total ci pétrochimie la jógee donc loolu am na solo donc il faut ñi nga xam ne ñooy gérer loolu pétrole bi ñu xalaat ci naka la mën a fexe ba am ci ay emploi yoo xam ne day jëm ci ndaw yi bu loolu weesoo ci agriculture bi dafa am chaîne de valeur voilà dafa am ay pàcc yu bëri du ne rek mbay mi dafa am commercialisation ak distribution ak aussi export yooyu yëpp ay pàcc la yoo xam ne bu ñu ko développé ku ci nekk war na ci mën a am liggéey ñi nga xam ne dañ doon bay nga jëlee leen foofu parce que da nga indi ay machines ñu remplacer leen ñooñu da nga leen di dugal foofu comme ça ñoom ñu mën a am foofu liggéey voilà. li ci des nag ki nga xam ne mooy njiitu réew mi di président moom moo war a njëkk a nekk lu ñuy wax commercialu dëkkam bu nit ñi bayee ba pare wala ñu defar ay produits ba pare moom moo war a jël avion dem bitim réew bu fekkee waa dëkk bi jël nañ ba pare li ñu soxla lenn li mu dem yóbbu ko mu jaay dimbal leen ñu jaay ko bitim réew pour mu gën a am plus-value comme ça baykat yi am ñoom lu ñu dundee tu vois loolu dafa am solo ñu fexe tamit ba maîtriser chaîne de valeur pétrole beeg gaz bi parce que pétrole gaz am na exploitation mais tamit am na ay distribution am na yeneen ba nga xam ne station essence yi fi nekk ay sénégalais moom ko Algérie noonu la def Algérie am na société bu tudd Sonatrach di gérer gaz bi mais ñoom ñoo ngi trouver seen gaz ci 1963 mais 1967 fekk na ñoom ñu moom seen lépp waaw donc ba nationaliser ko ba station yi boo fa demee société Sonatrach moo ko moom donc ña fay liggéey ay doomu Algérie lañu loolu tam day créer yeneen xeetu emploi te profit yi ñuy am day des fii ci réew mi ñu ciy créer yeneen emploi di ko investir ci yeneen secteur voilà donc ci gàttal daal am na secteur yu bëri yoo xam ne bu ñu ko càmbaree mën nañ ci génne emploi te nag fu may daanelee mooy maanaam ñu recenser emploi wu yi nga xam ne moo am ci instant bii nii les emplois d'aujourd'hui bu ñu leen recenser ñu imaginer aussi les emplois de demain ba xam lan ak lan moo mën a indi liggéey ñu codifier leen waaw ñu commencer tàggat xale yi jëm ci loolu waaw ba nga xam ne xale yi bu ñu paree rek nañu xam ne emploi bi mu ngi leen di xaar te c'est un emploi d'avenir ñu mën a dem foofu ñu am liggéey voilà ci suturlu voilà man tam maa ngi leen di gërëm bu baax a baax